association ñoom ñaar yaate sosena aref kam Sénégal alaya fu askan fe har Sénégal a jega je ɗom la de fitna ɗom le den fitna ref har darde ka andona ye les douaniers retraités avec les directeurs de société retraités avec des anciennes couloirs ma phénomène de l'administration de santé. Amakatiro, allez pas ingar bami matne, ndam taden comme sécurité des personnes et des biens. L'umulay kaduna. Parce que pour la def am
jafe-jafe ci wàllu calendrier ba ñu njëkkee ko en Mbam dans le département de Foundiougne avec le maire Ngor Dione ñu réussir ko lool. jërëjëf su ko defee gis nga nag nit ki bu féetee askan fenn te nit ñi ñoo tax nit ñi ñoo ko yóbbu foofu bu ko delloo ci askan ba def na waru garam tey ñu ngi ak la gendarmerie nationale bu Fatick bu fi mu la. sécurité personne et des biens monsieur le député maire dugal si loxoom bu baax kon association jom naa gàcce galama bu nekkoon ay fo ay mag ñii duñ ci bokk. commandant de la brigade de la gendarmerie mu ngi fi commandant des sapeurs-pompiers ñu ngi fi yaakaar naa képp ku am jafe-jafe ñooñu nga yaakaar. kon nag def nañu première édition dans le département de Foundiougne sous-préfet am na engagement yi mu jël foofu tey mooy dox ci arrondissement boobu ñoom ñaan kese Yankuba Niodior Yankuba jëli na Libidor ñu ngi ñaan acteurs yi yëpp ñu xam ne lii dara gënu ko. arbitre ba nee na temps bi arbitre ba ngay diisoo ak yeneen arbitre jaa ngeen jëf asalaamaaleykum mbokku Yankuba jiital ci nuyoo bi le commandant de la brigade de la gendarmerie de Fimela Libidor Grand Yoff di jiital aussi ci nuyoo bi Libidor ngay dox le commandant de la caserne des sapeurs-pompiers de Fimela di ci teg nag les anciens couloirs de l'arrondissement de Fimela anciens couloirs maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp jël nuyoo bi teg ko ci loxo Mamadou Mbingane ak sama grand sama idole Lamine Sali ak mbër yi fi nekk yëpp gis naa Sambu léegi mu yëngatu te moom itam def na fii ay jaloore Fimela teg doomu Fimela ñun nag ay ndaw lañ kese